yéen waa improvisation ak sow day wax Touba benn locataire bu gam seen kaw ba faatu ñu koy jël diggante gare daal station. waaw li xew fii de tey lu ñaaw a ñaaw la ndax benn xale bu góor moo dikk fekk nekk ci kër gi maanaam ñu ne dañ ko fee luyee ñu ne luyewuñ ko fii mu jam fii benn xale bu jigéen bu toll ci ñaari doom wax nañ ne sax dafa toll ci étang jam na ko juróomi paaka yooyu nag ci gannaaw la ko jam loxo yi am na ay dagg-dagg muy lu ñaaw loo nga xam ne lii xale boobu nga xam ne mbokkum ñëpp doon lu doy waar dawu yaram te fekk na maanaam borom këram xëy di daani dooleem dañ ko woo mu ñëw ab gorom itam xëyoon ñoom dong ñu des ci kër gi moom. arrêté leen seen filmé yéen tamit. luyaas yi locateur bi moo fi nekkoon ak ndeyam bi mu ko jaamee ba noppi nag ci la ndey ji dawee moom xale bi moom des ci biir kër gi moom xale bu jigéen ba daw génn daanu xam nga comme jam nañ la mënatoo daw nii la demee dëkk bi nag moom li fi nekk moom xam naa ne ba nu nuyoo ki nga xam ne kii mooy borom Touba di Sëñ Muntaxa Mbàkke nuy ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér ndax xew-xew yi yëpp dara gënul lu ko ci ndax ku fi toogal borom Touba di borom Touba te borom Touba moom dara lu ñaaw bugg ko waaye nag dëkk bi ci boppam moo egg foo nga xam ne fii ku bon ku mën di doon ku nekk def na ko rawatukaay daw na làqatu ci fi ba tax na kenn ku nekk police bu fekkoon ne tey fu nekk police de dafa taxawit am na loo nga xam ne police mënu ko waaye nag ba tey ñoom it seen liggéey des na parce que li ñu war a def defuñu ko ndax bu ñu demee ba am yu mel nii di xew maanaam bu ñu jëlee kooku ba yóbbu ko fi koor bi nekk war nañ fee bàyyi ñu fi taxaw di ko protéger balaa leneen a xew. maa ngi moom suñu ñaari borom kër bokk ndey ak baay yàlla dogal borom këram génn àdduna bi borom kër génn àdduna mu nekk fi ak doomam man sama doom ji jigéen moo wàccee xale bi gaañu mooy kii jooy moo ko wàcc. ki nga xam ne moo ko rey dafa am lu mu jotee woon wala lan ndax famille bi ndax ñu ngi woon ci kër gi famille bi. yaayam dinañ la fi nekkal ak rakkam waaye man fi mu toll xale bi ne ci kër gi xaw ma ko xaw ma yaayam xaw ma xale bi jigéen bi ndax xam nan maa nga dëkk ci kër gu màggale ñoom kër googa lañ jógee woon ñoom sañ ci fii ki luyee fii yàlla dogal na musuma koo teg bët moom xale bi def te mujj bi musumaa teg xale bi góor bi bët maire bi fi nekk xaw ma ko rakkam ji fi nekk xaw ma ko yàlla mi ma tiim xam ne xaw ma leen sax su ma dikkee ci kër gi daal ñu ne ma danoo am ay luye am nan maire bu fi nekk xadi bu ma sant ci kër ga waxee dama suñ maire baa nga am nan maire bu fa nekk ci kër ga ak ñaari xaleem loolu lay wax waaye xaw ma xale bi xaw ma ndayam xaw ma rakkam man ca kër gu mag gi ñu jóge woon fa laa dëkk. xanaa mitit lu bu baax a baax li ci xew ndax ci kaw ay ndaw la dal d'abord soxna si nga xam ne wax nañu ni dafa faatu xale la ndax nee na waaw bi ma laajee nee na ñaareelu doomam rek ci la toll kon xale la waaye biñ ñu alerté ci midi et demi ñu ñëw fii li nga xam ne ñun moom la ñu constaté mooy que effectivement kër gi ñu ko jamee moom dafa daw di dem doon wuti wàllu kër gi nekk en face la ba wax bunt bi dugg ci biir bi mu duggee rek foofu la tëdd foofu lañ constaté que deret ju bare bari ñàkk na ko fa donc bi sapeur pompier ñëwee ak police ñoom ñu constaté que ni ndaw si effectivement décédé na. askan bi nekk fii ñi ngi ñaxtu ndax nee nañ bi police ñëwee dafa waroon sàmm seenu kaaraange waaye dafa mel ni dañ fi gën a indi jéyee di dóor nit ñi rawatina ba am benn paa boo xam ne dañ ko tiimale fi sele ne ko dañ lay rey. en tant que yéen ñi nekk maire ak ñàkkum sécurité. déedéet xam nga fii li xew rek yow yaa ngi ñëw xam nga mbir moom la moo xam ne mi ngi xew ay 10 heures mais fii ba fi mu nekk nii gis nga mbooloo mi fi nekk. nit ñi fi ne buñ déggee dara rek spectacle lañ koy def dañuy dem ni luñ seetaan la police bi mu ñëwee amul fu mu jaar fii dafa fees del nit ñi fenn fu ne ku ko dégg rek daw ñëw donc ñoom liñ doon def mooy fexey ba accéder ci corps bi mën a constater man koo jël man koo yóbbu loolu lañ doon def
du loo nga xamante ni bii dañ doon brutaliser nit ñi wala leneen parce que ñun bi ñu woo rek en tant que maire bi ñu ñëwee aussi loolu lañ constaté que bi ñu ñëwee amoo foo jaar borom kër gi nga xamante ni bi mu nekk en face nga xam ni ndaw si moom dafa doon wut ko wàllu rek ba dugg ci kër gi moom dafa mujj barricade buntu këram ndax xamatul nu muy def kër gi fees del kër gii mu faatoo kër gi fees del boobaak léegi mat na 3 heures de temps xoolal li fi nekk ci mbooloo dafa mel ni seetaan mi nit ñi da ngay boo koy seetaat sax da nga naan lan moo waral lii ndax accident la lu miti la ñu ngi koy tàmbalee ci maire Abdoulaye Ka di ko mitit lu bu baax a baax ndax ay jeunes lañu moom ñun bi nu ko laajtee ba xam muy jabar ji muy jëkkër ji ay xale yu ndaw lañu jëkkër ji sax ñi ngi wax naan est-ce que matan naa am soxna kon xale bu ndaw la 18 ans 19 ans kon loolu mitti na soxna si tam li ci ñëpp constaté mooy ku baax ku jàpp njàmbaram ku yiw la woon li xew nag ñoom kenn xamu ko ndax moom ci kër gi rek la jël waaye fi ne nii ñoom ñëpp lañ jël yóbbu lu la waay wax ci information ci loolu da lay wax li ko neex waaye kenn xamu ci dara. dañuy faral di nemmeeku ñàkkum sécurité bi nekk biir Touba ndax du lii rek. waaw yàggu rek am na ñaari xale yu ñu fi rey lii ñëwaat. ñàkkum sécurité waaw loolu lu dëggu la waaye da ngay xam ni dëkk bi ci boppam moo bindoo noonu day dëkk la boo nga xamante ni mu màggee la waroon na am ndax fii nga taxaw tey jii tali la waroon na doon am ay làmp waaye da ngay xool ni Touba toll ngir ñu yegg ci loolu du lu yomb. kon tam il faut que ñu dellu ci li ñu moomal suñu bopp li ñu moomal suñu bopp mooy am ab yar kenn ku ne yar say doom kenn ku ne yar sa waa kër ndax li ngay constaté rek mooy fi nekk nii nit ñi taxaw fi 3 heures de temps ci defuñu fi dara loolu yaa ngi ko constaté sa bopp. xam nga loolu su fekkente ni bii nit ñi seen wàll ba amoon nañu comportement mën nañ koo yëg mu mitti leen dëkkandoo yi ñëw mais doo fi fekk doo toog 3 heures de temps après nga fekk fi mbooloo mu day nii. dañoo dem ba mu yàgg ñu di leen woo. sappoor yi dikk ba ci mbaar yi ñu ne ñemewu ñoo dikk wax nañu dëgg dégg tooy xëpp kenn du ko gis egsi rek ne naa ko engagé naa fa dem te doon ndawul buur bu ko defee dañ mën nañoo jàpp ne leneen la ñu lor la fa wala ñu def la fa leneen loolu wax nañ dëgg mais dëkk bi moom sécurité bi des na yar bi des na taalibe gi des na lu ko waral mooy saa xaay yi nga jóge xam ne dañoo jóge ci àll ba dikk ci dëkk bi raaxaloo ci dëkk bi te dëkk ñu ci dëkk bi agresseur bu jógee ba Dakar nga xam ne reykatu nit nga nekk ci dëkk bi fuñ la dàqee nga dikk làqatu ci dëkk bi loolu mooy li indi lii ci dëkk bi. mën nga ñu fàttali ndaw si gaañu turam. ndaw si gaañu Xadi Sey la tudd. mi ngi toll ci ñaata at. mi ngi toll ci xam naa ne ñaari doom daal la amagun xam naa ne ay atam mënut a bari ba ëpp ñaar fukki at ak juróom ñaar fukki at ak ñaar yaakaar naa. ki nga xam ne moo ko rey dafa amoon ay. ki nga xam ne ndeyam bu jigéen a fi nekkoon defe naa ne ci ni ñu waxee ndeyam bu jigéen a fi nekkoon ndeyam bu jigéen ak rakam moo fi nekkoon waaye dafa daw. moom dañoo daw ñoom nag ñoo woote xam le ne police dikk ñoo woo police ba police ñëw bi police ñëwee def nañ li leen war waaye nag am na luñ fi def loo nga xam ne teguñu ko fenn ndax dóoraate kenn warul dóor kenn ci jamono jii nu nekk am nañ liberté bu toll nekk looy waxanteeg nit ki mën nga ko lijjanteeg nit ki ba mu egg te doo ko dóor. police moo fi ñëwoon wala gendarmerie. police dikk na gannaaw bi mu méttee ba métti la gendarmerie soog a dikk bi ñuy dem bay jël corps bi la gendarmerie soog a dikk. mën nga ñu fàttali woon jiyee jooju ban heure la. jiyee jooju mi ngi xew ci suba gi. waaw ci suba gi la xew. boobu ba léegi mbooloo maa ngi fi nit ñi amuñu jàmm amuñu salaam ndax defin bi moo ñaaw defin bi ci boppam moo ñaaw goo nga xam ne gii foo ko takk rek weestu na. am nañ ci mën nett li ndax tey lu ñaaw la loo xam ne si ne bi ñu duggee ci biir dugg ci néeg bi nga xam ne fi la soxna si nekkoon dama su yaram dafa daw ci jigéen goo xam ne jigéen gu baax la woon bu sell goo xam ne si ne maanaam borom këram xamul lan lu daan dooleem di liggéey yàlla dogal nag mu nekk ak locataire ci kër gi koo xam ne si ne fi la luyee woon nekk fi xam naa ni ñu waxee ne moom nekku fi Dakar lay faral dem di ñëw xam nga nu mu war a jotee nag mais daal xam naa ne commencement ak moom ci néeg bi la ndax boo dee fekk fi mu tëddoon ci sànke bi mi ngi takk rip deret ko xam naa kon foofu la problème bi amee ci kaw loon li kawam la ko fekk maa xam ne lu mu bëggoon foofu ci moom nag ba tax jéey jooju am mais ci kaw loon la ko fekk jam ko jam-jam yi xaw bëri toll na ci juróomi jam-jam xam naa ci la génn nag doon daw
tàngoor yi jàpp ko mu ñëw bi egsi ci kër gi fi la faatoo. jot naa dugg ci biir kër gi. jot naa dugg ci kër gi xam naa dafa dugg rek daal di faatu. boo gisee li mu sotti foofu deret kenn xamul nu mu toll deret ju bëri mu nekk lu ñaaw nag loo xam ne si ne maanaam dëkk bi li ko bàyyi suñu bàyyi waxee rek dëkk bi dëkk Serigne Touba la dëkk bu sell la waaye jar na ñu di ko saytu bu baax saytu gi mooy nan dëkk bi waruñu bàyyi rek ku dikk ñu bàyyi la nga dugg n'importe qui ku ñëw ne da ngay luyee ñu la acco boo jógee duñu xam foo bokk du xam foo gisaanoo ñëw ñu luyee la xamuñu ban façon nit nga xamuñu ban saaru nit nga ñu luyee la nga dëkk loo fi def boo dawee dañ kenn du xam foo jëm heureusement ba kii dawul mais bu daw nga nit kenn du xam fan lañ koy jóg seet ji. mën nga ñu fàttali waa ji ko rey turam ak santam. waa ji ko rey turam man jotuma koo xam mais ki nga xam ne si mooy borom këram moom sama xarit la ñooy ànd guddeeg ba tëg ñoo gorendoo ñoo màggandoo ñoo bokk nekkandoo ci koñ bi mu nekk nit goo xam si xamul len lu daan dooleem moom amul tëg kenn xaar ma yàlla xamul nag lu waaj jotee ndas boor koo rey mais loolu moom moo jaaxal ñëpp mais reyen wu ñaaw la ko rey te it alhamdulilah yi nga xam ñoom ñoo waroon a saytu mbir mi bin dikkee ba jël waa ji dem ñoom li la waroon defuñu ko dana waroon ñëwaat sécurité néew bi ba mu dem mais danoo dem ñuy woo sappoor ba sonn mujj sappoor ne mënatunoo ñëw ndax foofu amul sécurité. te wax na dana dëgg danoo dem bi ñu demee ba gars yi xool fa yëngal sa xol jël na sànni xeer ñoom ñu daw mais bi ñu demee ñoom ëllëg ko ñu dem jëli sappoor pour mu ñëw jël si koor bi danoo toog jàpp seen bopp ba ñu ñëw mujj sonnaat di woo sappoor ñu ngi ñëw nekk de bi ñu lay woo sappoor ñëw na ba ci mbaari mais gis na mbooloo mi ñëwut egg si ndax wax na dëgg amul sécurité ñoom ñoo war na ànd ak sappoor ñëw sécurité ko mu jël koor bi dem bi defuñu ko ba mujj ñoom ñu sonal leen ñu doo ko ñëw indi ñaari oto commencé sécurité bi ñu dikkee li waral coow li amaat mooy dana benn waaye taxaw ñu ko puusal muy puus ñu dóor ko ñoom kenn dóor loowu leen waru ñoo dóore ñoom ñoo war a sécurité mbooloo mi kon bu diggee nan masla ak mbooloo mi ba am nit bëgg mais waru ñoo dóore ndax mun dóoree dañuy yëkkati tension yi ndax ki sa mbokk faatu nga ñëw di ko dóor kooku da ngay gën a yëkkati tension mais yow defaroo kon loolu moo waral coow li fi amaat ak xëy yi noonu sànni garnaay yi noonu sànni yëpp loolu moo ko waral ndax dama nit ñi moo tax téye seen bopp kon ñoom it mu dikkatee ci mbooloo mi war ñoom mooy doxale éducation boo xam si ne mbooloo mi duñ gis seen bopp day mën a di xeex ak ñoom ndax ku ne xam ne ne ñoom ñoo fi nekkal buur mais nag boo ñëwee ki nga fekk si gën a woo ko leen lu tali bi la jox nga war ko sécurité kon boo dikkee jox ko cër bi moom mais bu ko jaay doole bu ko dóor ndax kii koo fi dóor day fayu kon ñoom jéey ji am yëpp ñoom ñoo ko fi indi. dañuy faral di gis jéey yu mel nii lu bëri ci Touba lan la ñàkkum sécurité la wala lan moo xew ci. waaw foofu fi laa jëm soon loolu ñàkkum sécurité la ndax Touba boo xoolee nekkatul ab dëkk am réew la kon Touba sécurité dafa des dafa war a gën a doy war a gën a yaatu ndax Touba boo xoolee Touba ba Touba jeex benn sappoor moo fi nekk soo ko wooyee balaa ñëw da ngay mujj yow da ngay sax sonn ndax dañuy fekk bi stock yu bëri sappoor day ñëw da nga koy woo ñaan mu ngi ñëw ba dañuy mujj sax obligé wu jël kooku teg ko yow yóbbu te loolu du yoon sappoor foo ko wooyee war naa mën a ñëw mais da ngay woo ba sonn muy doog a ñëw bu dee police gendarmerie kasaalika naka noonu bu dee am na léeg-léeg ngis fi ay agresseurs yoo xam ne wala am sàcc guddi boo xam ne dañ leen woo dañuy ragal ñëw duñ ñëw kon réew mi sécurité bi Touba gi sécurité bi des na nañu dimbali ci sécurité bi mu gën a doy ndax rey bi bëri na fi torop chaque jour yaa ngi dégg rey na nit te bu Touba bu njëkk loolu kenn xamu ko kenn dégg ko foon te léegi am na bëri na fi torop kon nañu dimbali ci sécurité bi jàpp nañu ci sécurité bi ndax des na kon nañu jàppale bu baax a baax